M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله bokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba gën a tedd di leen ndokkeel ci bisub àjjuma ji di leen baalu xaq di leen baal nu fas yéenee dénkante fàttalante ci bis bu tedd bii bokki jullit yi xam ngeen ne doomu aadama ku yàlla teral la wala xat karam naa bani aadama lu sun boroom wax ci alxuraanul karim mu waxaat ne laxat xalaq na al insaana fi ahsani taqwim kon loolu day wane ne doomu aadama sunu boroom da koo sàkk ci sellal ko teral ko teg ko dayo bu rëy teg ko fu kawe waaye nag dénk ko lu mu war a def tere ko lu mu war a bàyyi mu dénk ko jaamu yàlla dénk ko defar ay jikkoom rafetal ay jëfam waaye tere ko mooy sunu boroom subhanahu wa taala ak làmboo jikko yu ñaaw ak di jëf ju ñaaw kon loolu moom la sunu boroom gàll doomu aadama ginnaaw bi mu ko gàddulee teraanga doomu aadama nag kon li ko war mooy mu nekk ci kaw suuf nekk fi wuutaaku na sunu boroom di wéy ay ndigalam di teet ay tereem di góorgóorlu ci jaamu yàlla kem kàttanam ndax yàlla ñu jaamu ko rekk lañu fi indee waaye di defar ay jikkoom moom doomu aadama ngir làmboo jikko yu rafet ba mën a jëf ju rafet te xam ngeen ne ngën ji mi def seyduna muhammad sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq kon xam ngeen ne loolu day wane ne li ko fi indi mooy mott li jikko yu rafet yi te sunu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom mi ngi ko tagge ci jikko yu rafet yi mu làmboo wa innaka la ala xuluqin azim kon nag loolu day wane ne yonent bi moo dàq jaamu yàlla ñépp dàq julli ñépp dàq woor ñépp dàq def bépp yiw ak jépp jëf ju baax ak jépp jaamu yàlla moo ko dàq ñépp waaye yàlla ci loolu la ko tagge muy jikko yu rafet kon nag doomu aadama ji dafa war a góorgóorlu ci rafetal bind bi ko sunu boroom bind li ko sunu boroom teral mu sàmm ko ba téye teraanga jooju ndax su ko sàmmul ba téye ko kat di mooy sunu boroom ci kaw suuf ak di ñaawal làmboo jikko yu ñaaw ak di jëf ju ñaaw sunu boroom dana ko xalsat na ko suufeel ba mu gën a suufe li gën a suufe ci kaw suuf summa radadnaahu asfala saafiliin la sunu boroom wax kon doomu aadama war naa seet boppam ci jéem a wéye ndigali sunu boroom yi ba mën a wéyal ak téye teraanga jooju ko sunu boroom teral ci wala xadd karam na bani aadama doomu aadama nag léeg-léeg du jéem a sàmmonte ak teraanga ak wàccoo ak teraanga jooju ko sunu boroom ji ba muy fetteerlu di jëf ju ñaaw di jikkowoo jikko yu ñaaw waaye sunu boroom mi ñu gën a xam wax nanu sunu bopp inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula nit daal ku mën a tooñ la ku réer la bokk yi ana lan moo gën a ñaaw ci jikko yi ana lan moo gën a ñaaw ci jëfi boroom ñaari tur yi ñu koy wax ak ngóor jigéen ci histoire xam nañ ne alxuraan jàngal nanu ko wa luutan iz qaala li xawmihi atatuuna alfaaxishata maa sabaxakum biha min ahadin min alaalamin ahlu luut yonent yàlla luut waa këram sunu boroom da ko yónni woon ci ñoñam ngir mu jële leen ci ñaawte fu rëy wuñ doon jëf muy ak ngóor jigéen te xam ngeen ne sunu boroom moo sàkk suuf sàkk doomu aadama def leen ñuy ay góor ak i jigéen mu digal leen ñu sëy ci seen biir diggante góor ak jigéen ngir meññi njaboot goo xam ne danañ tasaaroo ci kaw suuf peuplé suuf ngir nekk fi wuutaako na sunu boroom defar suuf waaye ñoom ahlu Luut jëf jooju lañ doon jëf ba sunu boroom yónni fa yonent boobu alayhi salaam
mu waar leen digal leen tere leen waaye ñu fetteerlu lànk sëgg ca ngóor jigéen googu ba sunu borom alag leen wàcce fa am ndox akum mbënn gu leen alag faagaagal leen te mbon googu fi mu àgg ci ñaaw fi mu àgg ci dayo sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nanu ko wa an ibnu abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man wajadtumuuhu ya'mal amala xawmi luutin faqtulu alfaa'ila walmaf'uulu bihi wa man wajadtumuuhu waqaa ala bahimatin faqtuluuhu waqtulu albahimati sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mbindeef nee na ku ngeen gis muy def ak ngóor jigéen na ngeen ko rey kam koy def su ngeen gisee sax nit kuy ànd ak bahima na ngeen rey nit ka te reyaale bahima ba kon foofu la toll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaawteef woowu ak tereem ko foofu la toll ci moom kon nag du lu woyof du lu woyof ñaawteef woowu nag nan lañ ci war a taxawee ab jullit nan la ci war a taxawee rawatina jullitu Sénégal dafa mel ni am na ñuy wax ne moom daal léegi àdduna bi mondialisation ni àdduna bi tëddee nit ku ne libre nga ci def lu la neex nanu bàyyi rek nit ñi kenn ku ne def la la doy la la neex te bàyyi sunu borom mu àtte ñu ëllëg yoonu kenn nekkul ci kenn loolu am na ñu koy wax di wane ne nit ñi dañoo am liberté individuelle loolu xanaa dañoo jàngul alquranul karim bi wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wa alamu anna allaha shadidul iqab sunu boroom nee na ngeen moytu fitna wala musiba moo xam ne su ñëwee du yam ci ña ko defoon wala ña tooñ waaye day laalaale ñi tooñul sax loolu kat mel na ne gis nañ ko sunu jamono ji ndax bokki jullit yi su ngeen seetloo at yi ñu génn ni mbon googu yaatoo ni mu tasaaroo ni ñu ko fésale ni ñu ko bëgg a daganale ci àdduna bi yépp wërngal këpp te institution Nations Unies ak réew yu tubaab yu mag yi ñoom ñépp jiite liggéey ngir mbon googu yaatu ba ñu banaliser ko ci àdduna bi ñépp mën koo nangu ñépp mën koo rafetlu ñépp mën leen a bàyyi ci seen sago ñuy wéy ci mbon googu ci fés te kenn waru leen cee wax dara loolu xam ngeen ne yaatu na lool ci at yi ñu génn ba réew yu bari sax woote nañ ay loi ngir mbirum góor jigéen ñu daganal ko ci seen réew yooyu ba góor ak góor mën a dem taxaw ñu maye leen bindal leen i kayit jigéen ak jigéen mën a dem taxaw ñu maye leen sëy bindal leen i kayit ba ñu nekk ab couple loolu nag xam ngeen ne yaatu na ci Amérique yaatu na ci Europe moonte de warunoo bett kon at yooyu nga xam ne ci la loolu gën a lawe ñaari at yi ñu gis jàngoro joo xam ne la jël na ñépp wit te dafa mel ne ba léegi kenn gisagu ci saafara kenn mënagu ci dara rawatina ñoom réew yooyu nga xam ne ñoo gën a fés ci ngóor jigéen googu fa la gën a sonlee te monte di ñoom ñoo yor alal ji ñoo yor boroom xam-xam yi ci wér-gu-yaram ñoo yor matériel lépp lu ñuy fàggandiku ngir mën a xeex ak jàngoro rek ñoom amoon nañ pàgguteef yi wala yaakaaroon nañ ne am nañ pàgguteef yi moonte suñ borom indil leen virus boo xam ne muy Covid-19 boobu ba léegi amuñ ci saafara te sax nag réew yooyu mel ne réew yu développé woon la ñoom la gën a sonal am na nag ñu jàpp ne ñoom lu mel noonu coïncidence rek la dafa tombe waaye ñun jullit de suñ pas-pas lim ñu war a yóbbe mooy lépp luñ gis rek ñu dellu ci suñ borom xalaat suñ borom xam ne bari na lu ñuy dal loo xam ne suñ bakkanu bopp ñu ko teg te loolu ma waxoon léegi muy aaya boobu wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xassa xam nañ ne Covid-19 bi bari na ñum lor ñu faatu bari na ñum lor ci ñu feebar bari na ñum lor ci ñu dese ay séquelles ba léegi bari na ñum lor ñoo xam ne nii nuy dunde wala économie bi loru nañ ca te xëy na ñoom defuñ dara ci wàllu mbon googu muy ngóor jigéen googu waaye nag sunu borom moom li mu wax du jaas mukk mbon gu fés law ñu bëgg koo lawal faaw sunu borom du ko yemale rek ci ñe tooñ dana ci laawaale ñu baree bari ñoo xam ne xëy na seen yoon nekku ci loolu la wolof di wax ñax gu wow dana lakk gu tooy wala wolof di ko wax itam ay du yem ci bopp boroom te ñiy wax ne mbir yi nit ñi libre nañ lañ leen bàyyi ci seen liberté individuelle ñu def lu leen doy ñooñu xanaa sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dadul seenub yonent xanaa dañoo gëmut
ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ndax moom kat waxoon na ne man raa minkum munkaran képp ku gis aw ñaawteef na nga ko dindi ci sa loxo soo ko mënul nga dindi ko ci sa làmmiñ soo ko mënul nga naqarlu ko ba sunu borom mi dara umpul xam ne lii danga ci mënul dara waaye naqari na la waaye nag ñett yooyu moom kenn ku ne la nga ca man sunu borom xam na ko umpaliwu ca dara ñi mën a dindi ci seen loxo suñ bëggoon ne doyloo ne nañ wax rek xëy na jërul jëf ñooñe loolu du doy sunu borom du ko nangu ñi nga xam ne mën nañoo wax ba ñaawteef woowu jóge fa suñ bëggoon a yem ci naqarlu ci seen xol rek loolu du doy kon nag kenn ku ne da nga am responsabilité individuelle ak responsabilité collective ci xeex ak ñaawteef wu mu mën a doon rawatina nag ñaawteef wu rëy wii bokki jullit yi am na kuréel gu ñuy wooye ànd sàmm jikko yi di kuréel goo xam ne dafa ëmb këri diine yi ak ñépp ñu bëgg lu baax bëgg ñu sàmm sunu société bi ci ñaawteef yooyu ak jikko yu ñaaw yi nga xam ne nouvel ordre mondial ak mondialisation ñi ngi koy bëgg a lawal ci àdduna bi yépp kuréel googu jóg taxaw ne sunu réew mi réewum pas-pas la réewum diine la réewum way gëm la nanu liggéey ci ñu sàmm jikko yi nga xam ne ñi ngi ko tibbee ci diine ak jikko yu rafet yi nga xam ne ñi ngi ko tibbee ci sunu aada kuréel googu nag yàgg nañoo daje yàgg nañoo woote ngir xeex mbon googu muy mbirum góor jigéen ba ci lañu tënke loi boo xam ne xaatim nañ ko ay boroomi xam-xam yu seen xel ak seen xam-xam màcc ci wàllu droit bind nañ loi boo xam ne day criminaliser wàllu ngóor jigéen ba ku ko defati yoon dal ci sa kaw te loolu jàpp nañ ne moom rek moo mën a tax mbirum ngóor jigéen bañ a law ci sunu réew mi ndax kat kenn ku ne xëy na mën ngaa jàpp ne mën nga cee mucc mën nga cee musal sa njaboot waaye ndax ëllëg gi si biir du ñu dem ba say njaboot wala say sët di dund ci société boo xam ne nangu nañ mbirum góor jigéen law na fi ba yaatu loolu ndax am nañ assurance ci ne ëllëg gi si biir loolu du fi yaatu lool te kon sunu responsabilité bu wér a wér dana ci engagé kon nag kuréel googu di ànd sàmm jikko yi fas yéene nañoo déposer loi boobu le 22 décembre incha allah ci assemblée nationale ngir ñu voté ko su ko defee képp koo xam ne yaa ngi def jëfi ngóor jigéen ci anam gu mën a doon wala yaa ngi leen di dooleel wala di leen wooteel di leen campagnal yoon mën a dal ci sa kaw te loolu nag suñ ko defee lii nu bëgg ci mbirum ngóor jigéen bañ fee law loolu danañ ko mën a am incha allah su may misaal nag ci li nu sunu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénk ci man raa minkum munkaran ku gis aw ñaawteef wala lu bon nanga ko dindi ci sa loxo soo ko mënul dindi ko ci sa làmmiñ soo ko mënul naqarlu ko ci sa xol mën naa misaal ne député yi ñoom lii am nañ ci responsabilité dindi ko ci seen loxo ndax réew mi ñoo leen fal te ñu ëpp ci ñoom ay jullit lañ wala ay boroomi pas-pas lañ kon suñ fa indee loi boo xam ne seenub yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen sant ñu voté ko ndax jëf li mu digle muy ñaawtee fii ñu dindi ko ci seen loxo te yàlla kàttanal nañ leen jaare ko ci votu doomu aadama yi Sénégal ba ñu toog fee ñu toog kon ñoom am nañ responsabilité ci dindi ñaawtee fii ci seen loxo muy ñu voté loi bi ñun population bi nag li nu war mooy wax li nu bëgg ci loi bi mooy député yi voté ko wax ko fépp fuñ ko mën a waxe képp kuñ ko mën a jottali ñu wan la ne loi bi kat ànd nañ ci bëgg nañ député yi voté ko te loolu mën naa ne am nañ ci kàddu waaye sunu loxo sax am na ci responsabilité muy jëfe li nu sunu yonent Seydina Muhammad digal muy dindi ñaawteef yi ci sunu loxo waaye nun population bi mën nañ koo dindi ci sunu loxo waaye mën nañ koo dindi ci sunu làmmiñ ci sunu kàddu niñ koy dindee ci sunu loxo mooy sunu vote ku ne xam na ne ginnaaw dañuy woote ne démocratie la ñu nekk dañuy wax ne sunu réew mi ci démocratie la nekk démocratie kat mooy li ëpp ci mbooloo mi li nu bëgg nañ ko def te xam ngeen ne ñi fi am pouvoir ak ku mën a doon ba ca kaw pouvoir ba ñu yor population bi ñoo leen ko jox kon population bi li nu yore tuutiwul kon nag bu nu xeeb sunu bopp ci soppi mbir yi ci def li nu bëgg ñu def ko ngir sunu diine ñoŋ ngir sunu pas-pas ñoŋ kon député yi ku xam député ba la représenté ci sa gox wala nga xam ab député ak foo ko mën a xamee nanu ànd ci sunu genn kàddu yónnee leen ay lettre yónnee leen ay SMS
bindu leen ay email fépp fu ñu leen mën a jottalee sunu kaddu rawatina ñiy campagne jëm ci local yi ñu élection locale yi ñu jëm képp ku ñëw di wut sunu baat di ñu campagne nañ la xamal bu wér a wér sunu bëgg-bëgg mooy lan mooy nanu voté loi bii di criminaliser wàllu ngóor jigéen. waaye képp kuy wutati sunu baat muy tey muy ëllëg nañu taxaw temm ci laaj la leerlu lan moo ci sa position su ko defee sunu xamee ne nanguwoo ci lu bir da ngay défendre mbirum ngóor jigéen wala boog nanguwoo cee wax lu leer ñu wan la ginnaaw moyale la sunu carte ndax sunu carte moom ñoo ko moom sunu vote ñoo ko moom kon war nañ cee mën a liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ci defal ko li mu bëgg muy xeex mbon gi. bokki jullit yi am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loi bu mel nii su jàllee Sénégal ñuy wooye seen bopp sax boroomi xam-xam wala ñu xeriñ ci politique nekk ci télévision yi ñu leen di laaj ñuy wax am na ci ñoo xam ne jamono jii wax nañ ne loi bii kat su jàllee Sénégal danañ ko boycotté réew yu tubaab yi réew yi am alal danañ ko boycotté sur le plan économique ba loolu mën naa gàllankoor suñu développement. waaw ana yàlla ndax suñu développement ci loxoy mbindeef la nekk ndax suñu développement ci loxoy tubaab yi la nekk moonte xam ngeen ne bi ñu amee indépendance ak léegi 1960 mat na juróom benn fukki at ak benn boobu ba léegi ñu ngi wax ay termes yu bari yu wuute aide au développement l'aide publique coopération internationale baat yoo xam ne day wane ne réew yi am doole réew yi tubaab yi ñu ngi ñuy dimbale ngir ñu développer wala ngir ñu jëm ci développement waaye ndax loolu développé na suñ réew yi fan lañ toll fi mu ne ndax ñàkk gi wàññeeku na ndax ndóol gi wàññeeku na ndax mbay mi gën naa dox ndax suñ réew yaay gi gën a industrialiser déedéet dafa mel ne sax soo ko seetee ba seetaat ko loolu moo nu téye moo nu gàllankoor ba ñu développé suñu waxantee dëgg coopération internationale aide au développement mën naa ne tubaab yi lay gën a jariñ ke ñun kon jàpp naa ne ñun sax ñoo leen war a boycotté ndax liñ ñuy defal di nuru ndimbal li ñuy wax ne ñi ngi koy def ci suñ réew yi di nuru ndimbal soo ko seetee ba seetaat ko moo ñu tax yaafuus ci genn anam moo tax ñenn ñi gën a yaafuus moo tax ñenn ñi duñ sukkandiku ci suñ bopp moo tax ñenn ñi duñ góorgóorlu ngir ressources yi ñu suñu borom jox ñu génneel ko suñu bopp exploiteel ko suñu bopp jariñoo ko ba ñëpp jot ci seeni ak kon nag aide au développement boobu bari na lu ñu gàllankoor loolu ci la bokk kon nag ñàkk xam-xam ak ñàkk gis-gis ak ñàkk pas-pas weesuwul jàpp ne suñu tubaab yi wanee ginnaaw dañuy torox te kat moonte soo jëlee misaal mu simple mu mel ne lu jëm ci wàllu télécom France xam ngeen ne France Télécom mooy société bi nga xam ne ci wàllu télécom moom Orange Sénégal moom Orange Mali Orange Guinée Orange Côte d'Ivoire waaye jàngat yi ñu jàngat at yi moo di ne Orange France Télécom la muy liggéey ca biir France daf ci déficitaire maanaam day perte at mu jot waaye recette ak bénéfice yi Orange di am ci Afrique rawatina Afrique de l'Ouest moo koy sauver moo koy may mu mën a suqaliku ca biir France kon nag dafa mel ne misaal moomu rek wane na bu wér ne ñoom ñoo ñu gën a soxla te secteur yépp nag noonu la kon ñun suñ leen wanoon ginnaaw ñoom ñooy torox te kon bokk yi lii day wane ne yàlla rek moo fi nekk développement am réew ak dundu doomu aadama ci loxoy sunu borom subhanahu wa taala rek ñi ko sàkk ci la nekk kon wax jooju wax juñ war a delloo ginnaaw la wax juñ war a ignorer la wax juñ war a xeex la nanu seetaat suñu bopp xoolaat ñooy ñan xoolaat li nu fi indi bàyyi nu fi sukkandiku ci suñu bopp ndax Cheikh Ahmadou Bamba duñ jàng ci lim ñu jàngal wan nu ko jëfe ko nu gis muy luy réussir ndax loolu duñ ci jànge xam ngeen ne bi Serigne Touba wootee ngir waajal tabaxu jumaay Touba dafa waxoon ne taalibe bu ne na dajale indi 140 francs ndaw tout tànk bu ne 40 francs loolu ban ko dajalee dafa woote njaareem wax taalibe ne lii ma leen defloo de dama bëgg lépp lu ngeen di defati ngeen def nii muy ngeen sukkandiku ci seen bopp lu ngeen ci am ngeen dajale ko lu ngeen ci ñàkk ngeen wuti ko ci anam gu lew su ngeen ko dajalee liggéeyal ko yàlla naal bu ngeen amati na ngeen def nii ndax kat am na ñoo xam ne su ma leen ko ñaanoon ñu defaral ma jumaa ji danañ ko def te loolu tubaab yi la ci jublu te waaye liñ naan ku la mënal sañal la te ku la sañal mën laa yóbbu foo xam ne dana laal sa pas-pas wala mu gàllankoor sa diine kon nag lu ngeen di def rek na ngeen sukkandiku ci seen bopp fu ngeen fa mën a yam ngeen tàllal seen loxo seen borom ñaan ko mu jàppale leen kon nag ab jullit mën naa ne sax réewi Afrique yépp suñ sukkandiku woon ci njàngale mi ak misaal mi ak exemple bi kon ba léegi waxatuñ mbiru développement ci suñ réew yi
ndax yàlla bàyyiwuñu jox nañu ay richesse. Sénégal gii rek laa ci jël misaal xam ngeen ne am na or, xam ngeen ne am na suuf su dul jeex, xam ngeen ne ay dex am na fi, ndox am na fi, xam ngeen ne bu yàggul rek gis nañ pétrole ak gaz ak yeneen kon sunu borom bàyyiwuñu. kon suñ góorgóorlu woon sukkandiku ci suñu bopp wóolu yàlla te gëm suñu bopp xam ne suñu góorgóorloo def li ñu war a def jaarale mbir yi fiñ ko war a jaarale nit ñëpp am ci seen àq su boobaa développement danañ ci mën a àgg. te loolu dara jomb ci ndax ni ma ko waxee njàngalem Serigne Touba wan nañu ko te jàpp naa ne Afrique yépp sax war nañoo mën a sukkandiku ci njàngale mi ngir mën a développer ndax kat juróom benn fukki at mi ngi bëgg a yàgg te ba léegi yoon wii ñu aw moom xam nañ ni jëmul kër te mënunoo développer. kon nag bu nu kenn di tiital wala nga ñuy wan loo xam ne da ngay jàpp ne nit ñi mën nañ cee jaar ragal ba tax loi bii ñuy dàq ak ngóor jigéen mu bañ a jàll. boroom xam-xam wala ñoo ñuy wooye seen bopp intellectuel suñ seetaatee seen bopp dana xam ne lii nuy wax tegewul ci xam-xam ndax développement moom du tubaab bi moo nu koy indil sunu boroom ak sunu góorgóorlu rek moo nu ko mën a indil. te nag sénégalais yi rawatina ndaw ñi ñu jàmbaare lañ, ñu nangoo liggéey lañ, ñu bëgg a góorgóorlu la, fas jom développer seen réew lañ. li ñu manqué rek léeg-léeg mooy mbirum leadership. kon nag bu nu kenn tiital, nanu fas jom takku te fexe ba loi bi jàll incha allah. bokk jullit yi dafa mel ne sax su fekkente ne loi bi jàllul day nuru ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa tàllal loxoom wax ne dafa bëgg loi bi jàll. Serigne Baye Sy Mansour def noonu, kilifay diine yépp def noonu, ñu ne leen loolu kat du mën a nekk. ndax dañuy seetaan ñoom ñooñu di am défaite ci mbirum loi bii. ndax kat suñ ko jàllalewul day mel ne l'islam ci boppam moo am défaite. kon bokk jullit yi nañu taxaw temm ci luñ man te def ko ci jàmm, ndax jàmm luñ ko wute rek mënees na ko amee noonu. te sax nag démocratie mooy li ëpp ci mbooloo mi lu ñu bëgg warees na koo def. kon bokk ji nañu taxaw takkutoo te xam ne lii war naa mën a nekk. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الوراء يا هاديا رداء. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. Les éditions Darul Himma. Les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021-2022 ci ay xasaayid. mooli Darul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet. ñu topp ko ba mu wow ñu soog koo mool bu mucc ayib. kilifa yu bari xasiday Darul Himma lañu taamu ba ci xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. bokk na ci collection bu yees bi majmua 8 def 9 xasaayid di jazbu mawaahibu muqaddimaat sindiidi tuxfatu ak yeneen. majmua 10 def jaalibatul maraaxib mafatixul bishri taysirul asir ak wakaana xaqan. majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom-ñaari xaaj. mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku. lu ci demee ni jaalibatul maraaxib mafatixul bishri wakaana xaqan mawaahibun naafi ahmadu morniyan ikfini rumna sindiidi toxfatu ak yeneen. sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi rawatina sunu barab yi. librairie Bëgg Touba jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan. seen numéro de téléphone di 78 184 45 45. ca Géejawaay librairie Bëgg Touba marché Njaareem. ca Touba librairie Bëgg Touba Daarul Mannaan. seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84 wala ci sunu librairie mobile yi. ku bëgg a jokkoo ak ñun wooteel ci 78 184 44 44
wala nga woote ci 78 184 45 45 daarul himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.